asalaamaaleykum Sénégal Africa diaspora ñu ngi leen di bëggee waat bu baax fi ñu leen doon bëggee Vision ñu siyaar leen bu baax a baax ndax tey nag dañu am benn interview bu ndaw bu ñu war a def ak ki nga xam ne moom mooy Djimbory di l'incontournable Djimbory mi ci dëgg mi Djimbory mi nga xam ne it aussi moom moo fi nekk di révéler yu bëree bëri waaye nag di leeral yu bëree bëri Djimbory ñu ngi lay nuyu bu baax a baax namoon naa la mon frère mon grand. ok di jëppat maa ngi lay nuyu bu baax yow xam nga da nga bokk ci booy yoo xam ne booy yi ma gën a neex. oui parce que ku mën a jàpp ci yow na jàpp daal parce que ëllëg mun nga doon lu nekk si milieu bi ñu nekk daal yal na yàlla defal la jàmm maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu xam nga alburaax bi mu nekk Baye Ndiaye Aziz Ndiaye ma leen di nuyu di leen ñaanal sama grand Abdou Aziz Silla Camara Mbaye aw Mbuub xam nga groupe topp ka xam nga groupe alburaax xam nga ñoom Xadi Ndiaye bàyyi ma kenn may jàmmee xam nga suma xarit yooyu maa ngi leen di nuyu soxna may jaxate xam nga ñoom ñëpp waaw ñoom Ndoura Sène bàyyi ma kenn waaw. Djimbory sans tarder groupe topp kaa laa dégg nga wax ko. parce que Djimbory fi mu toll nii dafay éclaircir ci li nga xam ne moom mooy topp kaa. maanaam topp kaa lan moo tax nga basé wu ci def li nga xam ne moom mooy topp kaa yow. non xam nga man bi ma nekkee Feeling Dakar émission bi mi ngi tuddoon topp kaa. fii bi ma ñëwee Alburax mu tudd Sedi Buzz. continuité la donc. waaw non xam nga man du ma topp ka dañ ko tuddee topp ka man ci def laay wax. waaw bu ma si mënee yedd nit ki ma yedd ko si pour mu bàyyi loolu bu dee lu baax la ma encouragé ko suñ ma laajee bu dee affaire yooyu lañ indi daal man noonu laa koy def. d'accord noonu nga koy defee. waaw ba tax bokk na ci li tax sax tey ñu seet si la ñu daal di wax. ñu ngi la fekk fii sa kër gi nga xam ne mooy kër gu yees gi. Djimbory. dégg naa Baye Ndiaye da koo décroché ak ci mercato bi. doy waar. jox ko xaalis bu bari tax mu jóge Feeling Dakar. daal di ñëw fii nga xam ne mooy Alburax. Djimbory lan moo tax nga jóge fa la ñëw fii. non xam nga ñun ñëpp xarit lañ mais bëgg di jotee ku nekk tëdd sa nekk xam nga boo yoree njaboot chaque jour di yow fi la arrangé doo fa nekk mais fi arrangé sa njaboot fa ngay dem ba pare bàyyi liggéey bi boolewuñu daf daan jékki-jékki weer bu dee mu jox ma ne ma fayal courant fayal lii fayal laa boobu liggéeyalu ma ko dara xam nga lu mu la wax su ma gisee mu nekk liggéeykat tamit ma gis ni kii kat dama ko sori woon mu am cofeel si man je préfère pour jege ko loolu kese la. mais décroché wu la. non xam nga man bi ma nekkee foofu sax Feeling Dakar am na ku ma mës a woo ne ma boo bëggee nga ñëw si man ma fay la 1 an dugal ko si banque ma lànk toog Feeling Dakar. kon nekkul xaalis moom moo la jógee. déedéet man chaque jour fu may dem il faut ma xool sama jikko mun roog yéen ma ñëw mais pas du fu ma jot rek teg sama jëmm daal parce que jëmm tamit dañ koy sàmm pour ñi ngi koy jox ñu dugal ko bàmmeel mu sell ci ñoom loolu la daal. waaye nag Djimbory li nga bañ a wax mooy Baye Ndiaye da laa jox xaalis bu bari nga jóge Feeling Dakar nag. non mais dama laa. même moto bu bees sax dégg naa jox na la ko. non xam nga Baye ma wax la benn affaire Baye nit ku baax la déggoo ma mani la dafa ma daan teral ma nekk Feeling Dakar mu nekk suma xarit du dëgg waaw ki nga xam ne nii nag da nga ko daan sori defaloo ko dara léeg-léeg mu weer dee mu fàttaliku la ne la am lii bu la woowee da ngay dem parce que boobu yorul télé nekk sama xarit bu yoree télé damay ñëw Bamba nag sama rakk la nit ku baax la mais Baye sama xarit la. Baye sama xarit la. waaw tax fi mu toll nii yaa ngi Alburax. waaw def ci ay émission yu doy waar. suivre mi nga xam ne moom moo fa nekk fële est-ce que indi loo sax jafe-jafe ak ki nga xam ne moo nekk Bamba bien vrai que yaa ngi naan sa xarit la. ci seen émission bi nga xam ne moom ngeen jëlewaat fee lenn rek ngeen def muy changer tour bi. topp kaa la ba tey. ngeen boole ci ñeneen ñi nga xam ne. amaana ci kelaw bi moo ci changé. ci groupe bi. est-ce que amul la benn jafe-jafe sa diggante ak moom. non déedéet man maay topp kaa. yow sa bopp yaay topp kaa. man maay topp kaa. concept bi yaa ko indi. non Ndeye Gueye ak man ñoo njëkk a def topp kaa kon man ak Ndeye Gueye ñooy topp kaa wax dëgg yàlla loolu ñun ku ko def télé yeeg ñoom saa njoogu ñu koy def ak ñun ñëpp si ñun lañ ko gisee wax dëgg yàlla. yow yaay source bi donc. ñun ñoo ko commencé ñëpp di ko def ñëpp roy ko di ko def mu nekk lu nice tamit ku sañoon fi nga dëkk boo yeewoo suba teel tëdd salal continuer mais da ngay xam ne boo tëddee salal départ bu mag nga dem Feeling Dakar sama kër la. Feeling Dakar sama kër la man waaw. est-ce que ñoom bu ñu la woowoon def loolu dara fi mu toll nii Feeling Dakar. Bamba wala ne la suma xarit nga comme ni nga ko waxee. suma frère suma lépp nga. waaw est-ce que bëgg naa nga defal ma émission bi est-ce que di nga ko defal. émission
waaw mais xam nga comme man maa ngi ci baay damay wax baay rek comme benn émission ñaar nga ñëw jël ma loolu comme ni ngeen ko defee nii mais loolu du problème. man dama ñëw defal yow ITV. waaw ça n'a rien à voir ak li nga xam ne mooy mu defal la émission nga ñëw. waaw gérer ko benn émission foofu ci li nga xamoon plateforme. non xam nga ñaari site mënoo si nekk et puis xam nga comme Alburax moom wax dëgg yàlla biñ ko tuddee fas la ñëpp war a xam ne fas moom buy daw dara mënu koo tee daw. yow daal fu mu toll nii sax nga ko sax fu mu toll nii moo tax Alburax rek. non mais xam nga tamit Alburax comme ça bi ñëwoon naa Feeling Dakar bi may ñëw niveau bi affaire bi tolloon gars yi jàmbaar lañ de mais man tamit am na lu ma yokk de. dégg naa yaa ko jëlee fii yóbbu ko fële. déedéet man daal bi ma ñëwee daal am na lu ma yokk. yaa ko jëlee fii parce que créé naa fa ay groupe nit ñi di fa dugg di seetaan di ma béggee ba tey groupe whatsapp boobu dama ñëw fii groupe whatsapp bi tamit toppaat ma topp si ma c'est di buzz. mais loolu ñoom tamit ñu ngi defaat groupe foofu. mais loolu moo doy waar Jimbori yow Jimbori da ngay créer sa groupe whatsapp. waaw benn groupe. waaw sax boo fay jógee da nga naan ko coppit yu bàyyi. déedéet groupe boobu dama ko fa bàyyi. waaw mais bi may ñëw nii ñoom tamit dañ ma topp si. dafa am ñu quitté groupe boobu ñëw rejoindre le série. non xam nga ma wax la benn affaire tamit am na ñoo xam ni man maa leen fa indi maa leen fa dugal man maa ni Aline créer groupe temps boobu ñi may woo ñi may waxal dafa xaw a bëri ñu dugal ko fa. léegi nag kon léegi wax dëgg yàlla su ñoom man lañ gisoon ba ñëw su ma demee am nañ droit topp ma. wax dëgg yàlla am nañu droit topp la parce que loolu la ñuy bëgg. ah en tout cas man maa ngi wax rek xaw ma ba xam nit a ngi ciy bëgg wala déet. waaw mais bu ma sañoon nit ñi bëgg si mais Feeling Dakar moom sama kër la. mais Alburax sama xarit moo fi nekk moo ko moom. d'accord muy bàyyi waaw bàyyi sama xarit la quoi parce que waaw xam nga tey bi ma nekkee fee Bamba daf may dina ma may moom mais léeg-léeg dama koy leb du dégg mais sama xarit moom bu ma musaan dëgërale foofu moom laay woo bàyyi allo nangam rek mu yónnee ma. maanaam moom du la lebal da lay may. daf may may ah Bamba da lay lebal. déedéet Bamba daf ma doon may mais dina ma lebal aussi mais bàyyi ba ma fa nekkee bu ma musaan dëgërale dëgg dama koy woo mu may ma daal di faj lépp ñëwaat di liggéey. loolu mooy affaire bi. xam nga kon moo la boole bàyyi te moom moo la boole it ki nga xam ne moom mooy Bamba. waaw Bamba moom sama rakk la madame Diop aussi moo ñu fa indi woon man ak Ndeye Guèye ak yëpp affaire bi di neex di saf-saf xam nga Ndeye Guèye sama seex la xam nga lu mu la wax waaw loolu la daal. non Ndeye dafa yabaate ku yabaate la Ndeye Guèye yafa yabaate booy boobu waaw séeri papa booy jinne. d'accord séeri papa booy jinne léegi bu baax a baax borom Géejawaay ñu bëgg ko bu ñu dugaatee ba tey ci li ñu wax dañuy mën naa ne topp kaa la ni wax côté bi tey muy ci li nga xam ne moom le président Diomaye Faye le futur président de la République wala le président sax laay wax fu mu toll nii muy Diomaye Faye tey dem na ren ki nga xam ne visite mooy le président Macky Sall yow ñu gën laa xam ci nga doon défendre cause yi ci li nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko waa Pastef doon daal ñi nga xam ne moo nekk parti au pouvoir bi tey bu nga gisee Diomaye Faye dem ci ki nga xam ne moom mooy le président de la République ànd ak Ousmane Sonko tey ban jàng man xam nga Pastef Ousmane dafa indi loo xam ni dafa fekk dafa loñtati sama lañ ñu bokk loolu ba pare xam nga bokk âge tamit sama moo tax mooy ànd ak moom man Ousmane moo ma ñor quoi. li mu nekk jeune xale. non Ousmane ñoo bokk at bokk lépp léegi bu ñuy wax atam dañu mel ni dañuy wax sam bos après ma topp ko lii la. loolu rek la. non waaw parce que tamit nit ku nekk xam nga adduna bi dañuy dem par compagnie parce que dama xam ne ñoom bu ñu réussir dama war a réussir bu ñu lajjee dama war a lajj parce que génération bi laay topp quoi pour ma mën a natt xam nga nit fi ngay nattee sa bopp mooy si say morom bu ñu jeexalee bu la kenn yedd demal jàkka ja parce que penc mi boo fi gisatul sa morom demal jàkka ja mais boo fi gis sa morom toog fi yaa ngi dégg bu ñu naree ëppal tamit mbiijal jàkka ja mais pas yu fi nekk 1960 ba léegi nanguwuñu mbiij jàkka ja piliyaan yi benn mënatu ci jar. non xam nga tey ma wax la benn affaire xam nga lu tax ma bëgg la yow dama gis si yow benn xam nga benn bopp bu xam ni macha allah
loolu xam nga man léeg-léeg boo ma laajee ma répondre rek damay am lu ma yëg parce que waxkat laa. lu dëgg ma xam ne ñu mel ne yow suñu leen fi bàyyee bu ëllëgee mun na bu ñu gisee ku ñu borom xam-xam mën nañoo fexe ba dindi li ci moom teg ko ci dëkk bi ñu jëriñoo ko. kon fi mu toll nii yow su ma la déggee en tant que ñi nga xam ne mooy jeunesse parce que dama naan jeunesse bi ñoom ñoo jël fi mu toll nii li nga xam. waaw parce que muy man suma génération ak sa génération. waaw bien vrai que xaw nañoo bokk ak tuuti Macky Sall génération. moom mag dëgg la. mais moom la ñu fekkee ci loo xam ne ñun moom la ñu gën a mën a nekk. moom Macky Sall def na fi ay preuve am dem na. mais que y a des lacunes. am na jot a am tey naka nga war a gisee seen taxawaay dafa mel ne sas am na ci ñi nga xam ne moom mooy jeunesse bi nga xam ne tey ñoom ñoo joxe. non man li ma lay wax mooy président Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko. président yi fi jaar yëpp ñoom ñoo ci ëpp bor. ñoo fi ëpp bor. waaw. boru lan bor bi ñu leen bàyyil wala. non ba xam nga ban bor la ñu am boru askan bi parce que ñi leen sànnil mosuñoo sànnil kenn Ablaye Wade ak Macky Sall deuxième tour lañ dem bu neexoon Macky mu ne ñii ñoo ànd ak man ñii ànd ñoo man du dëgg Abdou Diouf ak Ablaye Wade tamit li ko Ablaye Wade ëppalee bëriwut du dëgg mais kii daf ko ëppale ñaari yoon. 54% provisoire yi. waaw léegi booy gis kon ñoom ñoo ëpp bor parce que askan bi yëpp ngi taxaw di leen xaar te ñoom rek lañ mus a defal gañe xëy dem liggéey. ñu gañe xëy dem liggéey ñëpp dem liggéey xam nga dañ ne jox ñu jox la ba pare xëy dellu suñu liggéey bàyyi la ak réew mi. bor bi léegi kon léegi bor bi ñu amee Sénégalais yi lan la. mais fexe ba yaakaar bi ñu am ci ñoom ñu def ko parce que réew mi tamit réew mi am na Ousmane Sonko bi muy campagne Bassirou Diomaye Faye bi muy campagne amoon na beneen candidat bu fi nekk tamit te yéen gisu leen ko xam nga candidat boobu ban la mooy mer. mer lan mooy mer. réew mi dafa am ñu mer. xam nga léeg-léeg mun nga ñëw ma ànd ak yow fekk damaa mer. comprendre nga li mu la wax waaw. loolu day am. yaa ngi wax lu doy waar. yaa ngi dégg mer gi nekk ci askan bi. waaw mer googu waaw léegi moo tax campagne yu Amadou Ba dafa lajj campagne bi ni mu campagne waru ko woon campagne parce que dafa fekk ñu mer mu leen di mbëllee. du gagné non xoola baa demoon na bay trouver campagne bi mu demee Tiwaawan day wax ba mu yàgg mu daane man maa ngi wax rek te ay mag rek laa fi gis ana ndaw ñi indil leen ma ndaw ñi demoon na ba di ko trouver parce que xam nga tey lan moo leen daaneel da ngay gis benn paa ñëw si Macky Sall ne ko yow laa àndal ak ñeenti soxnaam du dëgg Macky danaan kër gële man lañ àndal mais ñeenti soxna yi ku nekk am na juróomi doom yooyu ànd ak Sonko yow juróomi nit nga am Sonko am fa ñaata jeunesse bi loolu moo leen daaneel mais tey imagineel Amadou Ba bu ñëwoon ci campagne bi xam nga lan la Amadou waroon campagne du tourner xoola bu demee ba Ndar wala mu dem ba Kaolack ñooñu mer mi ñu mer fii la xewee Dakar kon moom xam nga lan la waroon njëkk a def dafa waroon dem fekk ñi nga xam ni dañoo deele mu dàmp leen fekk ñu yàqule mu jëndal leen ay affaire su ko defoon gars yi dinañ xaw a am problème. bu ma àndoon ak Amadou Ba di ko conseillé faj mer damay faj mer yi ba pare doog a campagne yi. d'accord mais est-ce que bëggul woon moom Amadou Ba est-ce que bëggul woon bu demee ba jël réew mi daal di faj mer bi nga xam ne moom la Sénégalais am muy xiif gi ak mar gi xanaa ak jafe-jafe yi nga xam ne dem na ci biir réew mi nekkul parce que campagne da ngay woote jox nit ñi sa projet wan leen sa programme ñu leen lii la ba pare soo ko def. non xam nga Amadou Ba dafa bokkul ak yeneen candidats yi Amadou Ba continuité la. si continuité la. continuité nag da ngay xool ki ngay remplacer lan la def. li mu réussirul pour nga jéem ko réparer doog a dem mais réparer wu ko daf ko continuer gars yi dañuy jàpp ni da nga leen di ñaawal ba pare Sénégal ñoo gëmatul toog ba pare def gëmuñu ko su ma àndoon ak moom di campagne. ci Tiwaawan bi mu woowee xale yi laa wax ki ma dendal ni kii lii mu gis campagne bi comme faralu ma ko ma ni yàlla bu mu ko gis parce que bu mu indee ñaari xale yi commencé woon na di trouver affaire yi parce que paa yooyu ko wër paa yi dong ñoo ñëw mais seen kër dañ fa am problème ak seen doom yi. comprendre nga li mu la wax pour wax la tey kenn bonul mais dama ne la campagne bi su ko campagne woon beneen affaire ngay gis yow sax xam nga loolu parce que dafa am ñoo xam ne dañoo mere Macky Sall ba pare Amadou Ba dañ ko tànn te defuñu ko candidat nekk ba 4 jours des ñu doog koo def candidat. d'accord dañ ko tànn te defuñu ko candidat mais moom nag man jàpp naa ne li mu def war na ko def parce que boo gisee gars yi dañoo basé wu fii ci Dakar. waaw mu dem ci région yi. waaw parce que dem ci région yi ndax région yi bul fàtte ne képp ku nekk Dakar yi ci région yi nga jógee. waaw ci dëkk-dëkkaat yi. waaw di wax ak ñoom ngir xam seen i ñaxtu. xam seen i problème. saafara ko ngir bu ñëwee nag
jëlee réew mi. mun ko def te gisuñu ci beneen parti bi ñoom ñu dugg foofu noonu. sori fa bu baax a baax a baax. ba ci sax ci këru diine yi ñi ngi am ay baaraamu tuuma yu ñuy wax ne diw demul Tiwaawan diw demul fële. demul fële. te fi mu demul sax foofu moom moo fa gañe. kon lan mooy expliquer loolu. waa xam nga tey Amadou Ba. biñ ko njëkkee tànn laa wax xam nga man damay waxtaan chaque jour si réew ma ne Amadou Ba bii bu muusoon léegi lay commencé campagne. Touba ma wax la benn affaire yow sa facture ndox fii ñaata la. ay 7000 19000. Touba xam nga seen facture ndox ñaata la. chaque jour ndox mu neex dinañ jënd 1500 ba weer bi dee ñaata la. defaloo leen dara bëgg ñu defal la dara. doo gañe ba pare ma wax la dara bu njëkk ba ñoom dafa ñëw jël politique gu Abdou Diouf te yàlla moo njëkk a wax ni sama nitu tey gàcceel na sama nitu démb politique gu Abdou Diouf da nga daan dem si benn sëriñ teral ko rek taalibeem yëpp ne dafa teral sama sëriñ sànnil la booyi nag nekkatuñ ci loolu defaloo Touba dara luy dal sa xel ba boo tëddee nga mu wan ni la di nga gañe kon biñ ko njëkkee tabb waa xaara non Touba dañoo nekk ñu xam ne ñoom ñëpp seeni liggéey bopp ñu lañ yor du dëgg lu ci ëpp ci askan ba ñoom ñoo créer seen liggéey bopp ne ca du dëgg léegi dama ne ñoom su dekkoon ne ndox mi biñ ko nee tabbu rek mu fexe jublu ci même bu mënul lépp mu def ci tuuti sa waay day xaw a garaaw de pour nga ñëw waa xaara pour nga gis nga bu ci jublu woon bañ ko nee tabbit rek bu ci jublu woon xanaa su doon man damaa ànd ak moom ca commencement ba mu déggal ma wax naa ko émission dañ même boo ko dee gaña laa la wax nii yaa ngi dégg dina simmi sa mbubu. te non xaara waaw xam nga moo jël deuxième xam nga grâce à kan nguur saa buy daanu day jël deuxième xam nga loolu xoola ñi ànd ak yow yëpp di gouverner mbooloo boobu yëpp dañuy sànni te am na ay tuuti yu leen topp yoo xam ne dañuy influencer ñu sànni loolu moom base la boo xam ne da nga koy am mais munoo yor lu dul jeex te campagne di xaalis yaa ngi dégg kii yorul dara gañe la moo tax ma ne la mer moo nekkoon coffre-fort Pastef. d'accord mer comprendre waaw xam nga mer yi ci nit ñi. moo doon seen coffre-fort moo doon seen budget. mooy li nga wax rek. mooy seen budget ñoom dañoo jaar fee campagne mérite jaar fee campagne. campagne voilà léegi nag président Diomaye na calculer mer ak ñi ko faral. d'accord am na ñoo xam ne faraluñ la dañoo mer. léegi nga fexe nag ñi mer bu seen mer dañee sa kaw mun nañoo meraat. xam nga ku meraat nag day sens. waaw loolu buñ fi sensé daal. waaw njuufeen yeeg ngomeen yi. ñu gis ne discours président Diomaye Faye. maanaam bi mu doon tenir ci campagne bi mu doon tenir. juste bu mu génnee. ak ba nga xam ne nekk na ci campagne bi. ba mu jëlee réew mi première déclaration bi nga xam ne muy discours am bi mu njëkk a def. da nga gis ne dafa jéggale. dafa woo ñëpp. ne leen kaay la ñu ànd ñu liggéey réew. ak situation bi Sénégalais yi dundoon yëpp. ak ñoom ba ñuy nekk opposant li ñu doon nekk di wax. dinañu def nangam dinañu def nangam mais dañu gis ne fi mu toll nii dafa baale. est-ce que yow gis nga ne fi mu toll nii Diomaye Faye foofu mu taxaw bu baax. moom deelewul bay baal kenn. mais il est le président. non déggoo ma moom kenn tooñu ko ñi ñu tooñ ñi ngi fi. comprendre non déggoo ma moom na baale liñ ko tëj. yaa ngi dégg loolu rek lay baale am. yaa ngi dégg waaw loolu la quoi non dama lay wax rek xaara tuuti jàmmi réew mi xam nga fan la nekk ah xoola ma wax la dara fekk yow tegloo ni nga xanaa am loo am na ñu xam ne fu mu toll nii dañu am lënt bu garaaw pot nga am sa doom ma limaat ko sonn si mu dem hôpital jëlee ko fa ñëw guddi gi muy jooy mënoo nelaw yaag yaayam ngay jënd kaye di jënd lu nekk ba mu nekk mag nga yaakaar si moom bal tëf mu daanu dee loolu day mun na dof loo nit. nañ fexe ginni askan bi ak def ci réew mi jàmm du benn da ngay ginni mooy ñi ñu rayal ñu fexe nga fexe ba ñu xam kan moo leen rayal loolu yoon la pot. xam nga lu ma la wax président Macky Sall nguur la yoroon da doon gouverner dafa am ñu xam ne da leen a dénk te li ñu leen dénk ñooñu war ko comprendre nga li ma la wax léegi nag ñi war président bële. dañuy bañ ñu defaat kook benn yoon déedéet koogaat la ñuy bañ moo tax léegi dañuy teg problème mu réew mi réglé ko. parce que booy seet kii naka la tuddati ñii naka la tudd kii mi ngi ci campagne. mu ngi ci campagne ñu ngi ci campagne ñoom Diomaye ñi ngi ci campagne nii 2029 la élection yi
kon ba tey ñoom jógaguñ si élection 5 ans daa gàtt 5 ans daa gàtt 5 ans. 5 ans dafa gàtt 5 ans war nañ ci liggéey réew mi parce que ñoom waxoon nañ ne 5 ans. non xaaral ma wax la xam nga tey lii jàmbaar xam nga ñii dañoo taxawaalu fii 12 ans lañ fi toog xam nga mais buñ ko bëggee kott ci 5 ans xaara bu 5 ans yi dafa fekk lu bëri lu yàqu xam nga waañ wi amul dafa fekk amul bool amul kuddu ci mwaar amul dara ci nu kese cin bi sax amul kubéer il faut mu wut bool wut yooyu noonu yëpp waaw doog a toog waaw non non gars yi dañoo yàq réew mi dañoo yàq réew mi non dañoo yàq réew mi waaw non mais dama la wax rek dañoo yàq réew mi waaw yii nii ngay wax pot xam nga kaay ma wax la dara xam nga non mënul tëb ñëw si 5 ans yi ñu bëgg ko ci ñoox yaa ngi dégg non xawala dama ne yéen kon kay 5 ans yi nañ lijjanti seen gars yi fi nekkoon liñ fi jël ñu teg ko rek 5 ans yi dafa war a liggéey kuy lijjanti waaw day liggéey mais lii dafa fekk réew mi la jàng parce que yow ni ngay waxee ni mooy ñoom 5 ans yi moom prévoir wuñ ko non mais réew mi dafa lëj mën na ko lijjanti mën na leen a lijjantil seen réew mi président Diomaye bu fi defoon 5 ans sax lijjanti li lëj rek loolu liggéey la. gars yi nee nañ de président Diomaye fee lay teg Ousmane Sonko. fan lay teg Ousmane Sonko dem moom kese. waaw mais li jiin njaag moo mën njaag de. lan moo jiin njaag. Ousmane moo jiin njaag. dañ ko bëgg a teg ci Diomaye Sonko. déggoo ma dama ni Ousmane Sonko lépp moom la parce que président Diomaye buñ ko sànnilee Ousmane Sonko la. mais si c'est Diomaye moom mooy président. non mooy président mais Ousmane moo ko paas bal bi parce que lu Ousmane def nii Idrissa Seck amoon na ko kott bal bi Khalifa Sall am ko kott bal bi parce que Khalifa Sall imaginez 2019 bu ne woon sànni leen diw comme Sonko nii lay def. parce que amoon na coow li mais dafa kott bal bi naan moom doo nga koy dugal far mu orjoté gars yi génn bàyyi ko fa mu orjoté yaa ngi dégg waaw ci Khalifa Sall ak Barthélémy Dias ak ñeneen ñi nga xam ne ak Idrissa Seck Habib Sy ak Idrissa Seck ñoom ñi nga xam ne dañoo newoon ci Yewwi Askan Wi après dañoo mujj ñëwaat mujj jël seen kii bopp parce que bu doon ñoom ñëpp sax yéen ñëpp booloo ngeen tànn ki nga xam ne moom mooy Diomaye maanaam affaire jël bi sax mënoon naa gën a ñaaw nii waaw mais xam nga jël bi wax dëgg yàlla xam nga waa APR dañoo mujj di délirer quoi moo tax gisuñu Diomaye sax di xool ay kos yu weng comprendre nga lim la wax xam nga kos yu weng moom mu weng ba pare li nga gën a bëgg mu jël ko loolu xool bu jeex la xam nga lu ma la wax. waaw mais xam nga tey Macky Sall nekkoon na fi di sol caaya ak costume. non loolu avant moo nekk président la. caaya ak costume déedéet mais nii. tubéy yi muy sol ngan di tubéy lay nekk saa bu ñëwee kos tisi ba jeex waaw rek te kenn waxu ko. xam naa nañ bàyyi ñu noddu ba noppi après ñu daal di continuer. waaw. mi ngi noonu léegi nag bu ñu jógee foofu donte ne duggoon ko ci ñoom Ousmane Sonko sa xam nga yow foofu nga faroon xam naa ne liñ la jot a jox xaalis bari na mais garaawul dañuy génn foofu. waaw léegi dañuy génn foofu dugg ci ñi nga xam ne parce que gis nañu fii depuis démb ak barki démb coow lu rëy ci diggante ki nga xam ne mooy Mami Cobra ak Mame Ndiaye Savon fi mu toll nii ñi ngi yekkante lu mel ne xeme di yàqante di wax lu doy waar ba nag cybercriminalité sax convoqué na leen je crois loolu boo ñu ci mënul indil ay leeral yu gën a fës wala boog yow sa xalaat la ñuy wax ndax ay leeral sax mënoo ko ci indi mais nga wax ñu sa xalaat est-ce que yoon la ñoom fii mooy wax ak yow ni fi weeru koor gi toll ñu nekk ku ci nekk génn di yàqante. non xam nga tey bu fekkoon ne jàngal nañ leen alxuraan lii ñuy def duñ ko def. nga foog ni jànguñu alxuraan. non bu alxuraan nekkee sa dënn lii doo ko def ak weeru koor ba pare di saagaante nday ci laylatul xadr ñëpp nga xam ne laylatul xadr xayrul moo gën 1000 elfi sax junni at yoo jaamu yàlla ngay dem di saagante nday kooku xamoo jàngaloo alxuraan ba pare bu ñu ko tegee ci aada aussi ci aada tamit aada nanguwu ko yaa ngi dégg ci gis-gis nanguwu ko dayoo dignité nanguwu ko xam nga ni ñu koy defee nii jigéen daal daaw ko def noonu et puis Sénégal daal problème bi mooy li jigéen daan def di ci lamb léegi jigéen loolu lay gën a def di ci jar ba pare xëccoo bi lan la
kenn ku si nekk di wan sa morom ni nii laa mel ak nële laa mel loolu du woon loolu mooy rôle lu jigéen quoi. wax dëgg yàlla. gisoo ne tamit dañoo bëgg a def benn stratégie pour jaay si nga xam ne mooy seen produits yi nga xam ne moom la ñuy jaay. waaw gisoo ne stratégie de com la aussi. waaw mais dañ ko doon wan nit ñi état gis na ko léegi bu leen woowee di leen laaj fan la ñu amee xam-xamu der. xam-xamu der am nañ ko. non déedéet xam-xamu der yoruñu ko fii ñi fi gaynde du jeex xoola maire yu gaynde yi. yaa ngi dégg non xeesal moom du ma sa baax parce que da ngay lakk sa bopp état bu leen arrêté woon ba tey cancer jeex na fi da ngay cancer. non mënu ma tooñ dama lay wax rek. yaa ngi dégg di jaay seen kii nit ñi ñu ngi koy commandé partout dans le monde. waaw di liggéey. waaw boo Ndiaye gis nga Mame Ndiaye Savon ñëw na fi jënd na oto bu jar 12 millions. waaw xam nga ne liggéey baa ngi dox nag. non xam nga Mame Ndiaye moom bu jaaroon yoon dëgg-dëgg day dem toppatoo ji séyam boobu. mais di mbapp mel ni biram mbapp la baj géwalu àllaaxira am na leneen lu ko gën daal wax dëgg yàlla xam nga boo ñëwee tey di ñu jaay gémmiñ gu lonk xam nga mbapp gémmiñ gi mel ni hémorroïde xam nga yooyu xam nga bu seetoon moom dafa ne rus na sëñ Fallou mais rusul sëñ Fallou maam rusul sëñ Fallou bu rusoon sëñ Fallou doomam rus sëñ Fallou sëriñam am na wax yoo xam ne ku ko ci woo du ci wuy ci xam nga jàpp ay ñoom sëñ Bada ñooñu nga xam ne tekkiwuñ dara démb ak tey yaa ngi dégg waaw sama fond tubéy dafa gudd man sama fond tubéy bu guddee Mame Ndiaye loolu sa yoon new si ay sa daal dafa camembert man néegu daal laa yor gis nga tubéy yi may sol lii xam nga yow tamit man tamit xam nga pas disco laa. nga jàpp ne daal Mame Ndiaye day tooñ daal day tooñ. non maam xam nga moom xam nga lan mooy problème bi bopp bi léppam ñëwul quoi. non parce que xam nga Mami Cobra ŋóo bi ngeen ko xamee bu bàyyee ŋóo bi di xuloo wëngal gémmiñ gi rek wëngal gémmiñ xam nga di ngalañ ñi mel ni xaj bu for yax xam nga yooyu soo ko bàyyee Mame Ndiaye tamit mooy loolu quoi maam ay affaire am dafa mujjee ëpp parce que rus dafa war a rus sëñ Fallou doomam mbaa mu rus sëñ Fallou sëriñam Mame Ndiaye nit du dee ñu di ko yàpp ba pare Mame Ndiaye amul conseil ay jëlkatu 50 000 la am ñoo ko wër noonu di ko xambal daay waxal rek naan kii sama xarit la kii maam moo war a xoolaat boppam borom caq day moytu borom baatu neen. da nga jàpp ne Mame mooy borom caq bi. non waaw Mame Ndiaye am naa ñëpp problème boo ko yeddee nii mu laay fal man mii doon naa ko fi yedd mu laay fal ma weeru yàlla la ma laay fal. te neewoon ne ma saa boo génnee ma génn xam nga man moo tax ma dugg ndax mu dugg noonu laa ko defal de. déedéet dafa ne ma saa non daf fi ne waaw xam nga man dama gis maam saa bu ma génnee mu génn ma sonn. xam nga sama doom bàjjen yi sax di ma ko tooñee li muy wax ak yooyu waaw dafa am connexion dafa tal connexion mais ëpp ma connexion wifi laa yor mais kenn du ma fekk may weranteeg jigéen boo xam ne mel ni luñ fa teg daw lu may weranteeg ko maam mel na doom waxal rek man sama jabar moo ko dàq fuuf aller retour sama jabar ni mu mel. gis naa madame nag dëgg la. waaw yaa ngi waxati. waaw yaa ngi waxati bul tooñ. non xam nga Mame Ndiaye karaw sax da koo të karaw. mais kuy jaay diw karaw amul karaw maam yéen concours togg mu jël avant ndaare mënut a togg bañ na ko ba bu xëyee pain au lait lay ndékkee ak meew biir dal bi muy naan daf ko taamu ba keroog moom la sotti woon ca togg ga su dee mu rey ñoom bekaay. waaw rek yow fi mu toll da ko tooñ. non waay maam. tey selon toi ci ñoom ñaar kan moo ci tooñ ak kan la wax ci njëkk a jóg ci. waay ñoom ñaar ñëpp a tooñante xam nga jigéen dafa am lu ko war. jigéen du génn wax ju bëri maa téye Sénégal chaque jour mu ne moo téye réew mi ni mu téye réew mi baaxul na bàyyi réew mi nii moom bu dee nii la ñuy téye réew. su téye réew mi rek da koy wax. non xam nga maam xam nga Mame Ndiaye wutkatu buzz la ak wutkatu vie du defarkatum réew wax dëgg yàlla xeesal boobu noonu xam nga xeesal natt la saa boo noppee teg dootoo teggi Mame Ndiaye jaayum xeesal rek Mame Ndiaye de yàlla dimbali nañu ak Mame Ndiaye ba santul Mbàkke Mbaas yi maam bu santoon Mbàkke Mbaas yi kenn du fi yeewoo mbaa mu nekk jabaru Basiir Jamaay Fay laay jaayum diw rek mu lijjal nit ñi fatt leen taraj ne satal ak njàpp maama fate dafa fate dafa fate ñu doon ci laaj fi mu toll nii cybercriminalité lan ngay xaar ci ñoom donte ne non buñ demee moom bugguma ku ko tëj bugguma ku ko indil benn problème sëñ Falloo tax buñ demee daal nañ wut fermeture ñaw gémmiñ gi. waaw mais loolu kay ñu tëj la sax ku gën. déedéet maam ku ñu ñawal gémmiñ gi
maam waxi jàmbur la indaale. yow lim la waxoon sa fond bi dafa. non wallahi man sama fond tubéy non man Mame Ndiaye man mënu ma xas. loolu moo ma jaaxal. non Mame Ndiaye mënu ma xas man mënu ma xas nee na ma sa fond tubéy dafa gudd yaay taawu aar gée nga lu nekk see naa lu nekk moom seetaan na sama lu nekk rek loolu la rek amul problème xam nga Mame Ndiaye daal wax de. gisoo li ñuy waxante parce que dem na bay tudd Mami Cobra naan ko sa jëkkëru wayjur ngay génne rek yooyu. est-ce que waaw mais non loolu ay xam nga Mame Ndiaye ak Mami Cobra seen conscience moo xaru lépp luñ la wax lu dul sama yaay jigéen la dañ du dëgg wax dëgg yàlla duñ ay. yow selon toi yow li ñuy wax. non non li ñuy waxante jëmale seen wayjur du dëgg laa wax. waaw parce que seen wayjur fexe nañ ba jur ku ñuy seetaan. mais ki ñuy seetaan moom moo war a xool lan lay wax ba bu ëllëgee mu bàyyil ko fi doomam yaayu Mami Cobra gàcce ngalaama yaayu Mame Ndiaye gàcce ngalaama parce que jur nañ ay doom yoo xam ni ku leen xoolaat leen kenn ñeewuñu kenn mais sa way jur bu juddu bu rëy ndey ak baay fu laak fayda borom ñoom ñoo ñàkk fayda ni gafak ak cox lambari mel ni ceebu mbootaay wax ju bëri ji ama Mame Ndiaye ak bopp bi mel ni kurfañu golo mayel nit ñi jàmm Mami Cobra dindil sa ñuul googu wax dëgg yàlla may ñu jàmm waay. ayca ñu sant ko bu baax gërëm ko kooku Jimbori vraiment ñu kontaan bu baax ndax sax bu ñu ko soxlaa xam naa ne tey xaw naa kii tuuti ndax nag tey suñu frère moom mooy tudd ki nga xam ne mooy 50 mu Waly Balago Seck mooy tudd tey tuddee doom ji Waly Balago Seck loolu nga gisee ko ne ndax Waly Seck nag mi ngi bëgg a bëri turandoo macha allah ci réew mi. non Waly ni mu mel la kenn melul. lu tax Waly ni mu mel kenn mel ko bien vrai que tuddoo nañu ko doom ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax bu jëfee. waaw mais xam nga tey riir xam nga lu ma la xam nga riir dafa am ku moom riir moomul boppam de riir dafa am ku ko moom Waly moom riir. ça va yow yéeme nga de yow da nga bëgg Waly rek tax. non Waly sama rakk la dénkaane la si man mais du ma ko jay. yaayam. yaayam moo ma ko dénk Waly dénkaane la si man du ma ko jay dama nga laaj ko man du ma jay kenn du ma ne kenn yàllaa ngi lay nuyu te gisuma ko mais Waly borom riir la te defagul dara de en tout cas daal na gën a réglé waat li muy def et puis Waly xoola xar mu ndaw boo ko yeewee ba déwén day nekk kuy il faut nga changer buum bi. defal loolu sa xel. maanaam mooy mu changé. xam nga lu ma la wax ba pare liiri gëleem ñeme tëdd biti ragal tëdd biti neel dungu boo gisatul sa wayjur di sa wayjur yaay coon soxna mooy jaaga waaw bàyyil xel loolu bu la kenn diaboliser na nga xam kan mooy coon Seck xam li la coon bàyyil pour nga topp ko parce que tamit loo yëngal da ngay xam li la sa baay bàyyee parce que mooy sa wéeruwaay. parce que balaa ngaa xam ni wéeroo baax nga toog ci tablier bëgg a wéeru fi nga wéeru fan la mooy coon Seck doon nal sa baay daal wax dëgg yàlla am na yenn wax yenn yi bu ci dugg wax dëgg yàlla. jërëjëf ñu sant ko bu baax gërëm ko Jimbori tey Dvision seet si woon la ñu def interview sonal nañ la trop ak ci koor gi sonnoon nga xam naa ne sànq yaa ngi doon raam yaa ak suma frère Diagne Naar ay ci jërëjëf ñu sant la gërëm la bu baax Dvision kontaan na ci yow. non garaawul ñun xam nga ñoo ko bokk. lu mag di def bu gëstoo gisul xale la mu yor day naax saay soo leen ñëwee soxla ma dama war a bàyyi samay soxla ñëw parce que am na temps may rompe yaa ngi dégg ba tey ku nekk soxla ma pour ma wax mais loolu aayul naa wax rek wante sénégalais day déglu émission day seetaan émission du ko déglu nañuy déglu ñuy def émission parce que pomme de terre du moroomu new gis nga booy wax du wax bu nekk ak ki ko war a wax nañuy tànn ñi nga xam ne dañuy wax lu yiw ñu déglu leen ñi nga xam ne saagay ndey ak dindi awra ak weeraate loolu la ñuy def ak xaayu sutura jigéen ñu moytu leen parce que ñooñu sax tey wax naa la sukuraat est-ce que xam nga live sukuraat dafa war a am. live sukuraat mooy. buñ ko amoon waaraate jeex ñu fekk kuy dee ñu laay fal ko. toll nañ foofu. dama ni déggoo ma live sukuraat buñ ko defoon nii kenn gis ni ñuy ñoddee ruu kuy toroxal jigéen ku la gën a yërëm jigéen moo la ëpp mucc moo lay gën dee te benn sëru jigéen mooy ëmb téeméeri tubayu góor toroxalkatu jigéen buy dee am na ñoo xam ne dañ leen di jàngal yaasin ñu dog feek jàngaloo leen ko duñ dog ndax sukuraat gu métti moo tax ma ne la live sukuraat dañ ko war a commencé man de nangu naa ñu def live sukuraat. yàlla nañ ci yàlla musal yow. ndax defoon coow li jeex.
jigéen buy xas jëkkëram nga laay fal ko kuy toroxal ay jigéen nga laay fal ko laay sukuraat moom bu amoon ba ngay laay fal Adama bala moo dee ci lañ kan mooy Adama. Adamo si la waaraate kat. Adamo xoolal si la waaraate kat yëpp di bàyyi waaraate xanaa xam loo waaraate bi nii yéen a ko guddal defal leen kenn kuy toroxal jigéen live sukuraat rek ñëpp yeewu live sukuraat nañ ko commencé. yow dinañu ñëwaat ci beneen émission ak live sukuraat ñu gën cee waxtaan bu baax a baax. na am ci kontaan nañu baax. sa gis-gis ci Dvision noo gisee Dvision ak xale yi ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk. waaw Dvision man xam nga yow laa xam. man xamaguma leen quoi waaw yow ak Babacar laa xam en tout cas daal lépp loo leen nekk na ngeen ci jëmbat ful la roose ci fayda ba pare sa micro bi na nga fexe ba xam ñi ngi koy jox ak ñi ngi ko dul jox parce que am na ñoo xam ni dañuy salteel site jël leen ñuy wax ba pare site boo ko amee da nga siy sawar mais site yi dafa am borom site yoo xam ne ay wutkatu vie lañ naa jàdd Jimbori mu toj réew mi ma dugal ko. fekk Jimbori li muy wax day yàq loolu tamit moytu leen ko parce que nit liggéey benn liggéey araamul mais ni nga koy liggéeyee mooy araam fexe leen mu set daal te dagan rek. jërëjëf Jimbori aca merci beaucoup jërëjëf Babacar merci beaucoup aca ba beneen yoon. Vision ak borom BMD Prod